salaamaaleykum Parcelles Assainies ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu ngi fii ci stade municipal bu Parcelles Assainies bu Birane Ly concert bi nga xam ne la Ibra Nadio di def chaque année muy le 25 décembre moo ngi nii tey nag macha allah ñu fekk fii ay nit war a waxtaan ak ñoom war a doxantu xam naa sama caméraman daf may topp rek ma am lu ma xool ñu waxtaanee ko dafay am solo soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tey ñu gis la si concert Ibra Nadio bi lan moo ko waral. nekk artiste jeune artiste rek talent mën wéy nekk mu teex feete suñu gox Parcelles ñu koy ndamoo di ko safoo ma waral lii rek tey waay bi tey. yow doomu Parcelles nga. waaw doomu Parcelles laa kenn. ndax Ibra Nadio li muy woy mi ngi dugg seen xol yéen. bien sûr li muy woy mode la. ay woy lu neex macha allah. mi ngi woy lu neex. waaw. kon ba ci kanam maa ngi lay seen yow ba xam ndax mën nga fecc wala. bañ a fecc may fecc lu neex. kon maa ngi lay may bët. waaw baax na incha allah. comme ni ma ko waxee rek ñu ngi fi ci stade municipal bu Birane Ly Parcelles Assainies ma taxaw ak sama frère maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. sa teewaay ci soirée Ibra Nadio bi lan la. waaw sama teewaay ku ne xam na ni ñun ay doomu Parcelles lañ lu Parcelles mu xew la rek ñun dañ ciy teew te Nadio mu nekk suñu rakk mu xew la lu mel nii kon dañuy bàyyi lépp lu ñu jàppoon rek ñëw si incha allah. sa digganteeg moom. sama rakk la dañoo yàgg bu muy nekk tropique ba tey ba 5 loolu dafa yàgg du tey. moo tax tey nga ñëw dooleel ko en tant que doomu Parcelles. fii la ñu juddoo màggee fi yaroo fi kon lu doomu Parcelles nekk rek dañ siy jàpp am jeex tàkk ndax Parcelles rek la ñu am moom la ñuy sagoo di ko tiitaroo. ndax bëgg nga Parcelles fu mu nekk mu jóge fii. waaw loolu mooy yoon Parcelles fi mu nekk daf fi war a jóge boo gisee tey jii nii maire bi nii lii daf si waroon jàpp boo xoolee stade bi boo xoolee waroon na si mën a jàpp quoi parce que mooy sunu sac moom lañ fi def waroon na mën a jàpp si événement bi. kon moom jàpp ci. non xam na xëy na jàpp na si mais bi moo tax may wax mobilisation. mais est-ce que du woykat bi mobilisation bi est-ce que moom moo waroon gën a def communication bi pour mu gën a jàll. waaw surtout loolu.
ñu ngi fii ci stade municipal bu Birane li Parcelles Assainies waaye dañ fa fekk ay ndaanaan ndax mënuñu dem ba génn te macha allah wax dëgg yàlla amul lu ñu waxtaan ak yéen ndax yéen yaakaar naa produit 221 ngeen. maa ngi leen di nuyu ma chérie maa ngi leen di nuyu. maa ngi lay fay. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. tur bi naka la. Odile la. Odile noo def. maa ngi fi. tey ñu gis nga ñëw ci concert Ibra Nadio bi lan boo ko waral. non dama am sama ñaari góor sama ñaari artistes yi muy Baye Mor ak Rita waaw bu ñu waree ñëw fi de prestation pour ma fee bare ñàkk ñëw moo tax ma teew tey fii. ay woykat la. waaw li ñu pressé sentir ngeen ci seen bopp. waaw bu baax sax waaw sant nañ ci suñu bopp bu baax a baax waaw kontaan nañ ci tamit. mais ñoom ñi ngi waajal clip. waaw xaar leen rek ak yeneen yu war a ñëw. ay surprise. waaw yu bëri sax. ay xale lañ mais fan lañ basé. ñoom ñu ngi nii rek xanaa ñu ñaanal leen rek ñu dem ba ci kanam. mais ana Baye Mor mais Baye Mor dafa xaw a bëri tiitar Baye Mor benn kii rek nga def Baye Mor bëgg a aj affaire yi wàcce ko tuuti Baye Mor mais Baye Mor maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay yaay booy. yaa ngi ci jàmm. naka mu bàyyi nga am jàmm baax. waaw sant mais Baye Mor ñu gis sànq ngeen yéeg def prestation bu am solo ndax ngeen am lu ngeen di waajal ci réew lan la. mais di wax gars yi nag lii lancement rek la lancement kese la des na yeneen yu gën a neex yi di leen gën a bëgg di leen gën a kontaan parce que avec seen doom leen aar Baye Mor warul yomb tamit di leen bëgg di leen kontaan incha allah di leen wax leen des na yeneen surprise incha allah. mais Baye Mor musique bi xam na de ndax yéen a ngi ci gis seen bopp. si ñi ngi sant yàlla baax tamit aussi parce que lépp aar la rek lépp ñëpp la lu nekk nga si tamit lu ci waayam rek de daal dool ba tax ñun amuñu lu dul suñu ko tamit suñu dëkk waaye muy Parcelles incha allah dina leen sigil dina leen bégal dina wax seen doom a ngi nii des na yeneen nag incha allah di leen gën a kontaan. léegi clip bi ngeen di waaj a génne clip bi. waaw ñu ngi waaj fu mu toll. ñu ngi waaj tamit benn clip incha allah di leen wax léegi rek incha allah yàggatul ñu teg ko seen loxo gars yi gën a kontaan incha allah. lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo nekk Parcelles autorité yi pour ñu jàppale leen ci yéen. waaw di leen wax nag ñun nag ay ndaw lan tamit aussi en même temps ñu ngi si suñu yoon donc koo xamante ne rek bëgg nga jàppale ay jeunes tamit aussi ñun ñooy fi incha allah ñu ngi suñu yoon di doxal tamit yaafu suñu si dara tamit ñu ngi demal suñu bopp en même temps mais da ngay nekk si mbir ba kere rek yaa ma gën a xam yow kenn du la wax. kon mu ngi noonu waaye man daal man at dañoo waane xale yi waane ngeen waaw li yàlla baax na maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax a baax. mais li nga sañ sa lan la tamit. waaw mais def rek pour gars yi bég tamit parce que tamit suñu mag suñu xarit suñu doomu nday ñu nekk doomu gox gi ñun Parcelles na naam amuñu lu ko sul Ibra Nadio bu xewlee suñu mag suñu xarit dañuy ñëw teew def lu nice ñëw loola waral sañse bi bëgg gars yi bég rek. mais ngeen def prestation bu nice. waaw mais c'est la vie Ibra sama gàlle la yoroo suñu kër la defee lépp bu ñu invité kon si bisam bi bu ñu invité wu woon sax dañuy ñëw parce que bis bi suñu bis la ëppale wuñu si dara moo tax daal foo jaar ñu ñëw daal def xam nga rek lu war quoi. ñu ngi leen di xaar lu mel ni biir Parcelles Assainies. incha allah nañ ñu xaar parce que ñu ngi si ay sibiri yu dóob yoo xam ne nii bu génnee réew mee toj parce que ñu ngi si liggéey bu am solo ànd seeg ménageur Mambas ànd seeg Audit ànd seeg Seexu ànd seeg Kara moo ñu koy tunnel suñu xarit suñu doomu nday ànd seeg Fulma ñoom ñëpp dañoo nekk suñu ginnaaw am si ñun yaakaar moo tax liggéey rek a ñu war. merci beaucoup. liggéey rek a ñu war liggéey. waa mais mi ngi noonu kon xale bi nga xamante ne moom lañ doon xaar muy Ibra Nadio di doomu Parcelles Assainies rawatina fii nga xamante ne mooy fiefam muy unité 13 bii nag moom tàmmal na ko waa Parcelles Assainies muy le 25 décembre fii ci stade municipal bu Birane li kon gars yi ku déglu di nga dégg ambiance la ñu wax bég la ñu wax bégale kon aca mu ngi noonu ba ci kanam. Let's
Lu wax ji bari bari fu la